أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala jullee ko salmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam tey nafar diine ñëwaat na ak yéen ci beneen tomb bu ñu leen indil tey nag moom mooy li nga xam ni dañ koo sib ci njàpp ci sangu mooy li nga xam ne dañ koo sib ci sangu sib nag mooy loo xamante ni dañ koo tere bëgguñu nit ki mu def ko ci sangu bu ko defee day wàññi ay tiyaaboy sangoom li ñuy sib ci sangu mooy yàq ndox al israfu fil maa'i dañ koo sib ci sangu kon kii sangu na yemale sangoom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangoo na ab saa mooy ñeenti mudd ñeenti mudd nag daanaka day xaw a tolloog ñeenti litre ndox mu sangoo ca wala juróomi litre ndox mu sangoo ca kon ki jël 15 litres benn siwo war naa doy waaye sangoo paan moom loolu yàq la bii tamit sas bi muy cararare rek ndox mi wàcc loolu tamit yàq la mbokk yi ndox de bokk na ci loo xamante ne lu cher la waaye lu mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama la kon bu la yombee yow ngal la waaye bu ko paraxee bu ko paccax-paccaxee am na ñoo xamante ne bi balaa ñuy am ndox dinañ xaw a dee lu ñu naan sax lañuy xalaat waaye lu ñu sangoo moom xalaatuñu ko kon yow bu la yàlla mayee ba nga am lay sangoo bay boo na nga ko yemale moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne la booy jàpp yemaleel sa jàpp jëlal li nga booy jàpp yemaleel sa jàpp booy sangu yemaleel sa sangu bu fekkee ne sax dangaa toog ci géej buntub dex di jàpp na nga yemale ndox mi na nga jël la nga soxla nga bàyyi ko kon bu fekkee nit ki moo dem ba ca dex ba ñu naan ko jëlal li nga soxla kon nekk ci kër gi taxut ñuy wax kon nañ yemale ndox mi ci bu ñu sangu ñaareel ba al ghuslu fil makaani an najis loolu dañ koy tere sangu ci place bu sobewu place bu am sobe dañuy tere ku ca sangu ndax booy sangu sobe sa mën naa tis ci sa kaw tis ci kaw kii sangu bu boobaa day daldi yàq nu ko xee day taqal sobewaat ca yaram ba loolu nag amaana suñu bërëb yi moom mën nañ cee mucc ku ñëw ba bugg a sang nga xam ci wanag bu nga nekk am nag nu ko xee tuur nañ fa ndox wala yu ni mel bu boobaa nga raxas ko ba pare door a sangu day daldi jaadu bal mën na nekk sax place ba du téye sax ndox bu ñëw bu ne day daldi romb day daldi dem kon daal bul sangu place boo xamante ne bi am nag sobe ñetteel bi sangoo desetu jigéen loolu tamit dañ ko tere jaaroon na ca njàpp moo xam ndox mi roganaat la wala ndox moo xamante ne bi da koo desal dafa sangoo pare desal ko aywa ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere sangoo desutub jigéen ñeenteel bi sangu foo xamante ne bi amul lu lay suturaal amul lu lay yiir mooy sangoo ci fenn foo xamante ne du wanag bu dee wanag la am na ci da ngay nekk ci biiri miir wala nga nekk ci biiri sàkket wala fu mënti nekk même bu fekkee sax ay néeg yu pareegul la boo ca duggee nga xam ni kenn du la gis nit bul sangu foo xamante ni kenn du la gis wala boog fi nga nekk sax nga jël sa kaala wala sa sër def ci bant nga xam ni kenn du gis sa yaram kenn du gis say awra kon sangoo place boo xamante ne bi dafa ne fàng loolu dañ koy tere ndax
suñu yaay Maymuna radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon sangu moom mu koy suturaal mu dox digganteem ak bërëb bu mu nekk mel ni defaral ko loo xamante ne bi dañ ci des na ci nuñ ko waxee dañ ci suturaal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha azza wa jalla hayyun sitirun yuhibbul haya fa idha ightasala ahadukum falyastatir. yàlla subhanahu wa taala ku am kersa la te kuy rus la itamit bëgg na koo xamante ne bi buy sangu na suturlu na yiir boppam. kon dañuy tere nit ki sangoo ci place bu ne fàngam. juróomeel bi al ixtisaalu fil maa'i raakidi alladi la yajri, sangoo ci bërëb boo xamante ne bi ndox ma du buuse mooy comme sangoo ci dex goo xamante ne ndox mi du daw, wala ci mbalka wala ci piscine boo xamante ne bi ndox mi du dañ, ndox ma fa nekk moo fa nekk rek. nit ki du ci sango janaba, ndax bu ci nit sangoo keneen ñoo sango léegi tey ndox mi nekk leneen, ndox mi dootul mën a te baax pour mën a sangu. waaye bu fekkee ndox muy avancé la nag di dem nga xam ni bu ci nit sànni woon dara tamit lu mu tilim ndox mi da koy yóbbu bu boobaa tereesul loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa yaxtasilanna ahadukum fil maa'i raakidi wa huwa junub, bu kenn ci yéen ñëw fekk ndox mu taa mu ci sangu janaba, te fekk na moom dafa am janaba. kon mbokk yi loolu lañ leen indi woon ci li nga xam ne moom lañu sib ci sangu. ñaan borom bi defal ñu tawfiq defal leen ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.